bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na xasiide yi fu ñu tàmbalee di leen jàng almalaul aala danañu bàyyi lépp lu ñu nekkoon di ko déglu noyyi képp duñu ko attana def ngir bañ wenn xaraf raw leen ci yéen nag yéen a tal ñu koy jàng ngeen di fi wax waaye ku ci bàyyiwul ñuy jàng sama xasiide yi nga di ci boroxal waxi àdduna danañ la boroxal sawara te duma ko mën a faj bépp barab bu ñu koy jànge ku fa nekk di ko déglu fa ngay faloo doo ko yëg waaye ku fa nekk te dégluwoo ko fa ngay folli koo doo ko yëg sunu borom subhanahu wa taala mooy fal di folli tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u bu ñu xamee loolu war nañoo gën a xam ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaar lahu bind na wax ne sunu borom subhanahu wa taala màggal na ko kéem nu mu màgge moom sunu borom subhanahu wa taala loolu la malaaka yi alayhimu salaam xam ba tax ñu koy màggal di màggal ay waxam yi nga xam ne moo gën a màgg ci léppam su ko defee ñun doomu aadama yi xamul loolu yi ñooy def leneen lu bokkut ak la ñu war a def ngir sunu nite ak sunu réer waaye fi mu ne ku la gën a set gën laa wormaal Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ndax bu sunu borom doon nekk jëmm ci kaw suuf day mel ne moom lay doon yàlla na nu sëriñ bi doole dimbali ci barkeem xaada lahu llaahu